soxna si day neena moom su daan gis mbaax am na aada yoo xam ne jum xam la juróomi fan wala juróom benn fan. Li ko dal nag mooy dafa gis mbaax ci diir bu gàtt mu daggaat mu toog ñaari fan yoo xam ne gisu ko, muy laajte ndax dafa war a sang julli wala nan lay def. Alhamdulilah, su fekkee ne toog na ñaari fan wala benn bis boo xam ne gisatul deret di génn ci moom, su boobaa na sangu te commencé julli, loolu mooy jaadu. Su demee ba mu yàgg mu gisaat ko mu arrêté waat rek, ndax ni nga xamee ne su fekkoon ne dafa gis juróom benn fan yi mu daan gis aadaam jooju da koo gis ba àggal deret ja continué di génn ba àgg ci juróom ñaareelu fan ba wala juróom ñetteel ba wala la ko ëpp, comme ni nga xamee ne su boobaa day jàpp boppam du julli, nekke noonu itam su fekkee ne dafa gën a teel a laab ba tey day daal di commencé di julli. Saa bu dellu siwaatee nag mu arrêté waat, su demaatee mu delluwaat ci julleem rek. Li feeg matul fukki fan ak juróom day jàpp rek ne lu ñàkk a régle la dem ak a dikk. Waaye soo xasee mat fukki fan ak juróom ba noppi mu continué di ñëw nag loola moom duutu ko tey julli. Day daal di yëg ne dereti jàngoro la, su ko defee mu dem seeti fajkat yi ñu jéem koo faj. Wallahu taala aalam.